ñu ngi fii si Grand Théâtre fekk ki nga xam ne ni moom moo nekk Wally Ballago Seck le king of the number one de la musique sénégalaise dina waxtaan ak moom si li nga xam ne nii liggéey bi nga xam ne ni def na ko temps yëpp muy lëmbe bu baax a baax Sénégal asalaamaaleykum Wally ñu ngi lay nuyu bu baax déjà. maa ngi lay siyaar maa ngi lay fay. da nga sant. waaw naax la maye tey. ça c'est exceptionnel. dafa mel ni dafa am maamu naan. waaw dafa mel ni dafa am maamu naax. waaw yàlla baax na. mais tey fi nga génn inspiration bi. waaw lii c'est très rare mais c'est très joli. merci beaucoup comme dellu naa Ndar maa ngi ca xeej. yaa nga Ndar waaw maa ngi ca xeej. alors li ñu gis temps yi yëpp nga génne ko Baki Demba Ndiaye nga daal di koy tuddee On It mu daal di ñëw Sénégal daal di def lëmbee bu am solo mu mel ni la renaissance de Wally Ballago Seck lañ gis li nga xam ne ni moom moo nekk live boobule live performance boobu. sa premier mot gannaaw ba live bi génnee def toole bu baax a baax Sénégal waxuma la àddina bi yëpp laay wax sax. waaw alhamdulilah wax naa ko ak Mass léegi c'était le but. dañu bëggoon ñëpp kontaan alhamdulilah biñ ko recevoir ak contentement maa ngi ci am contentement bu baax a baax di wax mention spéciale à Amady Badiane équipe bi yëpp vraiment képp ku ci mës a teg sa baram rek ñu ngi lay sant di la gërëm waaw. Quel était l'objectif de cette performance là live performance la mu nekkoon li nga xam ne moo nekk objectif. C'était juste ça faire plaisir aux Sénégalais et à tous les Faramareen ku ne xam ne ni ça fait longtemps y a pas eu de mouvement et on voulait def dara génn xol yi kontaan ñëpp bëgg. c'était ça le but en fait. d'accord en fait nee nañu li nga xam ne moom moo ci live bi On It bi projet une partie la ñu daal di génnee on a sorti une partie mu def tollé au niveau international est-ce que xaaroon ngeen attendu bi. ah ouais si c'était bien préparé. déjà projet la moom suivi. D'ailleurs cause pour laquelle suivi bi moo nekk le 25. xool nañu suivi bi suñ ko bëggee teg du fi xaj. la logistique qu'il nous faut prendra minimum 1 mois 10 jours rien que pour la scène. sans compter yeneen décors yi donc on a préféré génne On It bi def affiche Grand Théâtre Esplanade sans def ci date. soo xoolee affiche bi amul date. donc c'est fait exprès. La date sera communiquée inchallah bientôt. Sera communiquée. Donc ñu gis scène ba tey ci On It bi on a vu un autre Wally Ballago Seck ci beneen facette parce que nit ki bi mu defee la déclaration ñu bëri ñu ngi naan peut-être te wax ci politique bi. gis nañu actualité actuelle du pays peut-être bu génnee ci lay wax mu ñëw génn fii non seulement dafa génn waaye mu ñëwaat ci beneen fànn ci beneen façon musicale ñëpp jooy. alhamdulilah loolu noonu la laa ko bëggee woon noonu da laa ko bëggee woon wax dëgg yàlla donc comme alhamdulilah comme waxee ngeen ko nii rek kon gëm naa ni am na. préparatifs yi c'était difficile les répétitions yi est-ce que metti woon na mise en scène yi est-ce que parfois amuloon tension et comme ça parce que lii vous l'avez réussi vraiment. non travail d'équipe la woon. rien que plateau bi rek defe naa teg nañ ko ci 20 jours. répétition yi def na presque 1 mois. donc noonu la c'est ça le but en fait loolu la ñu bëggoon rek mu nice mais sérieusement parlant ma delluwaat di ko wax nit ku nekk waaw góor la bëgg. ñi ma ci àndal maa ngi leen di wax waaw góor. ñëpp ñu ci jàpp maa ngi leen di wax waaw góor mais mention spéciale encore une fois à Amady Badiane. le 25 ñëpp a ngi koy waaj. attente ban la Sénégalais mën a xaar ci Wally Ballago Seck. c'est comme je viens de vous le dire le 25 moo doon deuxième partie. On It bi pousse nañ ko la date vous sera communiquée inchallah. pourquoi pousse boobu la est-ce que dafa nekk loo xam ne c'est technique wala ngeen toog ba saa nga xam ne que am na leen lu xew si biir pourquoi ngeen changer date boobu la. alors rien que pour faire la scène le montage va nous prendre 1 mois 10 jours. est-ce que Wally Ballago su gaawee ba gaaw 1 mois 10 jours on n'y peut rien loolu la logistique bi la décors yi on avait commandé certaines choses yi waroon egsi pour def yenn décors yi malheureusement navire moom kenn mënu ko ci moom egsiwul te li ma la wax rek bëgguma baar bi aju dama bëgg mu tukki. est-ce que Wally Ballago Seck xam na maanaam dayoo wala lu muy représenté ci musique sénégalaise ba le temps mu toogoon ay quelques mois xawoon def comme mu nañ ko tuddee seen bàyyi je sais pas xaw ma la doon mu génnaat man est-ce que xam nga bu baax a baax lu ngay représenté ci musique sénégalaise ba boo toogee quelques jours wala quelques mois génnoo defoo dara showbiz musique sénégalaise mel ni ku daal di
noppi nalaw te boo génnee mu defaat it est-ce que xam nga bu baax na nga représenté musique sénégalaise xam koo tax ngeen tiim ma ni xam koo tax ñu taxaw fii xam koo tax ñu koy defee niñ ko war a defee c'est-à-dire que aussi loo gis dafa am temps ah ku ne musique am na temps lépp am na temps et on peut pas être là tout le temps man musique moom moo ko man kese xam nga dafa ko bokk samay nawle samay naataango ku ci de jàpp fii kii jàpp fii kii jàpp fële donc Wally moom fi mu nekk mi ngi fa ba léegi day ñaan yàlla di yokku waaye gisaguñu Wally bu dellu ginnaaw kon alhamdulilah. damaa dégg sa interview sa duo ak ki nga xam ne moo nekk ak Youssou Ndour la question damaa dégg sa benn duo. waaw peut-être ay rumeur la xaw ma. waaw ak ki nga xam ne moo nekk Youssou Jigéen Ndour. day waaj déggee dégg naa ko de. fan nga ko déggee. da topp samay bagages rek. da topp rek. yàlla baax na. D'accord. Pour la soirée d'aujourd'hui, on a vu des images sur le net yuy wane ne il a vraiment appuyé ñi nga xam ne tey ñoom ñoo xewle di nawle yi ci li nga xam ne moom moo di sonorisation ci li nga xam ne moo di ay moyens ci li nga xam ne moom moo di beaucoup ci li nga xam ne moo di préparatif te moom waxu ko communiqué wuñu ko donc loolu c'est à saluer vraiment. oui. balaay Mardi Tango. oui bëgg nañu ñu wax ñu ci préparatif le 25 avril. parce que ñu bëri wax na ko Mass absenté nga ñu bëri ñu xaar le 25 avril li nga diggoon ak say fans ndax yaa ngi ci ba léegi. waaw man maa leen wax le 25 avril bu jotee ma lakk dëkk bi dëkk bi dina yëngu. waaw dina yëngu mais nag li ma waxaat encore ma répété ko li ma ci bëgg a def dama koy defee ak suma teeyu bakkan incha allah. social bi parce que dama bëgg mu extraordinaire yàgg naa leen woo muy extraordinaire mais bi yoon dama bëgg mu splendide mu nekk loo xamante ni c'est vraiment énormissime c'est quelque chose boo xamante ni dañ ko waxtaanee ay ati at bu soobee yàlla waaw donc social bi sama doom la social bi papa ñu gis ne appui bi nga jàppale li nga xam ne moo di nawle yi mënoon na la ci bañ a fekk vraiment mais gis nañu ne da nga dem à fond gis nañu ne da nga dem à xol parce que fi mu ne nii li mën nañ ne guddi gi tey buñ ne réussir na Wally Ballago Seck la waaw alhamdulilah parce que Ismaïla Mbaye Modou Mbaye su may nawle lañu yàlla moo dogal loolu te nit ki mën na may alalam may temps may dooleem li ma leen mën a jàppale mooy lii man waykat laa ne leen dem leen wut fu ngeen tëggee ma tëggal leen fayeeku ma leen dara dinaa di matériel dinaa jàpp ci ticket yi dinaa ñëw woy laaju ma leen 1000 francs pare dem loolu laa la mën defal te ñi ma ko defal mérito nañ ko nit ku nekk li ngay maye su ma sañoon bu ñëwee sama kër dama yëkkati des dizaines de millions may leen waaye ku nekk xam nañu dëkk bi dafa sàmbara may leen sama baat bi. Aïcha merci beaucoup Aïcha maa ngeen di wër ci plateau yi ci internet yi def aussi ay tournée seen ay parrain tey la bés bi sénégalais yi si biti ñëpp wuyu si leen borom Njaga Njaay yi borom super yi ñëpp ñëw wuyu si leen tey lan mooy les premiers mots Ismaïla Mbaye bi naag mu la bàyyi nga nuyu internet yi lay seetaan. waaw xanaa kontaan rek suñu xol sedd ci réew mi barkaan la ku ne xam na ni daaw la ci boobu ba léegi ñu ngi préparé bis ci ay weer préparé bi ci ay semaine préparé bi ci ay heure ci ay bés te barkaan la yàlla dogal na nag tey di bis bi sénégalais yi nag jàpp ñun amuñu fayu sénégalais yi bi ñu commencé bés bi ba léegi nit ñu doon supporté nit ñu doon tabarkaal ñaanale man tey sama xol dafa fees mënu ma wax sénégalais yi daal ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di sant nag tabarkaal lañ képp koo xam ne jàpp ci bis bi ak façon bi ñu jàppee ci bis bi di ñaan tabarkaal wala ko teraangay bari man daal tey sama waxukaay réer na ma. sa xol sedd moo tax. sama xol sedd. waaw ku la xool ni ngay waxee xam ne tey sa xol dafa sedd. lan la da nga ko xaarul woon ci Sénégal Ismaïla nit ñi dañ leen bëgg nag salle bi fees warul tax sa xol sedd ba ngay jooy lu xew. déedéet loolu du loolu maanaam dëkk ci réew juddoo fi. waaw màggee fi yaroo fi dem ba réew mi reconnaître la. teral la lii man lii jàpp naa ni sama jëmm ju xeebu ji suñu jëmm yu xeebu yi sax laay wax. ëpp nañu kon lii Sénégalais yi daal man waaw sama xol sedd. waaw Ismaïla xolam teel na sedd Modou Mbaye tey presque 1 mois ñu nag yéen ñooy ànd ci communication bi ngeen nekk di ko préparé tey ngeen ñëw ci salle bi nii nga xam ni ay artistes yu mag jaar nañ fi mën naa ne réussite bi ngeen ko am amuñu ko tey lan nga yëg sa xol Modou Mbaye. jërëjëf El Hadj Mass Diagne Naar
tey sama xol dafa sedd dama bég dama kontaan bég naa lool sama xol sedd ndax woote ñu wuy si la dafa neex te wax dëgg yàlla sénégalais yi desalatuñu dara dëgg la desalatuñu dara wax dëgg yàlla bu ñuy live ñuy seetaan bu ñu wootee ñu wuy suñu boole ko du ñu jàppale ñun amatuñ lu ñu wax dañuy ñaanal Sénégal yàlla na fi yàlla def jàmm ñuy woote jàmm ci réew mi di woote dal di woote nit ñi na kenn ku nekk jàppe sa morom comme sa bopp nit ñi nañu moytu ñaawteef yi nit ñi nañuy rafetal diggante yi nit ñi nañuy rafetal dëkkin yi nit ñi nañuy rafetal liggéeyukaay yi nañuy rafetal lépp ndax àdduna amul solo dafa jeex ba pare te Sénégal ñun ñëpp ñoo ko bokk te ñun Sénégal dañoo am suñuy valeur yooyu nag ñu am dañ ko war a jëliwaat indiwaat ko rek waaye bu ñu yàq suñuy valeur nañu defaraat suñu taxawaay nañu defaraat suñu toogaay nañu xam ni réew mi benn réew la ñun ñëpp ñoo ko bokk ñu kilifa diine yi ñaan nañ fi kilifa aada yi ñaan nañ fi nit ñu baax ñi jaar nañ fi kon réew mi ñu ngi woote jàmm ak dal ñaar ñu yàlla boole nañu ànd te yàlla tax kenn ku ne nga sóoraale sa morom loolu mooy message bi nga xam ni moom la ñuy lancé sama diggante man ak Ismaïla képp koo xam ne yàlla boole na la ak nit ngeen ànd na ngeen jàppante te yàlla tax kenn ku ne di muñal sa morom di ko dencale ayibam jërëjëf. Trône en or musuñ ko gis. Drapeau Sénégal bi ba réew mi leen ñor réew mi ngeen bëgg réew mi ngeen soxal ba leen ñor sama gars. waaw Mbathio yi noonu Mbathio ñëw na jigéen gu mën góor ah Mbathio ñëw na naw la daa fort dama ne amati ngeen ndam amati ngeen ndam waaw Mbathio yi noonu jigéen gu mën góor ku mën ay nawle mooy jaaj waaw adduna yëngu na Sénégal yëngu na waaye adduna yëngu na mu di maa jigéen jaay adduna maa jigéen jaay ci réew Alaaji Baay mbaar la sa baay tub ajar su daba samb la sa yaay tub wuli bëtt borom jee góor a borom jee Alaaji Ismaïla Mbaay borom nawle daa foor nawle daa foor nawle daa foor yaa ko wax da nga nee nawle daa foor ba léegi ku nekk def nga sa bopp nawle def sa morom nawle Alaaji Ismaïla Mbaay xaritu Modou Mbaay borom nawle daa foor nawle yaay la ilaha illallah nawle yaa ngi noonu borom nawle yaa ngi génn tubarkalla mashallah édition deuxième édition dañ bëgg woote fii ci Grand Théâtre yëngu na Sénégal yëngu na adduna yëngu na Sénégal yëngu na adduna yëngu ku ne bëgg naa am nawle Ismaïla Mbaye Modou Mbaye bëgg naa am nawle ndax nawle daa foor Ismaïla Mbaye tey la tey Modou Mbaye histoire retiendra Sénégal am na ndam Sénégal am na ndam doomi pour géwél génn na doomi pour géwél génn na doomi Louga génn na doomi Kébémer génn na Modou Mbaye Ismaïla Mbaye nawle daa foor nawle daa foor nawle daa foor tey nawle ku ne bëgg na Mesdames et messieurs, honorables invités, chers partisans, c'est avec un immense plaisir et une grande fierté que je prends la parole aujourd'hui à l'occasion de cet événement culturel qui célèbre nos valeurs, nos traditions et notre identité.
permettez-moi de rendre un hommage appuyé à une figure essentielle de notre société, le griot. Depuis des siècles, le griot occupe une place unique et précieuse. Dans nos communautés, il est plus qu'un simple artiste. Il est la mémoire vivante de notre peuple, le gardien de notre histoire et le témoin de nos origines. À travers ses récits, il transmet les hauts faits de nos ancêtres, les généalogies des familles et les leçons du passé. Le griot est également un message et un communicateur par la puissance de la parole. Il conseille, sensibilité et rassemble. Il sait trouver les mots justes pour apaiser les tensions, encourager les uns et valoriser les autres. Mais le griot, c'est aussi l'âme de notre cérémonie. Par sa musique, ses chants et son talent de conteur, il donne vie à nos événements, crée de l'émotion et renforce les liens entre les générations. Sans lui, nos célébrations perdraient une partie de leurs éclats. Au-delà du divertissement, le griot joue un rôle fondamental d'éducation. Il transmet des valeurs essentielles et telles que le respect, la dignité, le courage et la solidarité. Il guide la jeunesse et rappelle à chacun l'importance de rester fidèle à ses racines. Aujourd'hui, dans un monde Aujourd'hui, dans un monde en constante évolution, où les repères peuvent parfois se perdre, le rôle du griot reste plus que jamais indispensable. Il nous rappelle qui nous sommes et d'où nous avons. Mesdames et messieurs, sans le griot, une société perdrait sa mémoire, son identité et une partie de son âme. Célébrons donc nos griots, respectons leurs valeurs et assurons-nous que le héritage continue de vivre à travers les générations futures. Merci, merci, merci. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, soppe yi ak am di jàmm. Ñu ngi nuyu jàngu di nuyu xalifa généraux yi ci réew di nuyu église di nuyu président de la république di Bassirou Diomaye Diakhar Faye di nuyu son premier ministre di Ousmane Sonko di nuyu mbokku gouvernement bi yëpp di wax ni Sénégal yàgg naa ci jàmbaar Sénégal yàgg naa ci ndaanaan Sénégal yàgg naa ci nit yàlla Sénégal yàgg naa ci nit ñu am valeur Sénégal bu nu doon wër valeur fan la dëkk ci àddina bi danaan réewum Sénégal la nga la waay valeur yooyu ñu am bu nu ko sànni valeur yooyu ñu am
mënu ko sàggan ndax kat mu ne mën nga koo sumi solaat ko ba mu des mbubbum valeur boo ko xasee ba sol bu la jotee xasee ba jot sa mbubb la nga la waay ñu tàppe xol yi tàppe jëmm yi tàppe xel yi tàppe fa tabaarakallaahu tànk yi bokk jëmukaay bokk waxukaay bokk jëfukaay Sénégal am na maam borom Touba Sénégal am na Thierno leader na fii Cheikh Omar Foutiyou Tall Sénégal am na Sidi Hadji Malick Sénégal Cheikh na Cheikh Saad bu ñëw na fi Sénégal di wax ni daal ñu ngi sant yàlla bu baax bi ñu bokkee ci askan wu rëy wii wu ñuy wax le griot valeur personnalité dignité xam sa bopp nangoo liggéey mën a wax lu baax ci griot la fekk baax. Alaaji Ismaïla dañoo nekk ci weeru mars ñuy sargal jigéen ñi di sargal sunu yaay yi di wax ni Géwël fii lay des fii la dëkk du fi jóg ba àddinay tukki ñu ciy sargal sunu yaay Ajaratu Kiné Lam Maam Bamba jërë ngeen jëf. Xaadimu Rasuulillah Modou Lakidina Cheikhul Khadim Khayrul Khadim sama sëriñ Xaadimu Rasuulillah Sénégal Cheikhul Khadim Khayrul Khadim sama sëriñ Modou Lakidina waaw tàccu leen loolu
Ismaïla bés bi sénégalais yi si biti ñëpp wuyu si leen borom Ndiaga Ndiaye borom super yi ñëpp ñëw wuyu si leen tey lan mooy les premiers mots Ismaïla Mbaye bi mu la bàyyi nga nuyu internet yi lay seetaan. waaw xanaa kontaan rek suñu xol sedd ci réew mi barkaan la ku ne xam na ni daaw la ci boobu ba léegi ñu ngi préparé bis ci ay weer préparé ko ci ay semaine préparé ko ci ay heure ci ay bés te barkaan la yàlla dogal na nag tey di bis bi sénégalais yi nag jàpp ñun amuñu fayu sénégalais yi bi ñu commencé bés bi ba léegi nit ñu doon supporté nit ñu doon tabarkàlla ñaanale man tey sama xol dafa fees mënuma wax sénégalais yi daal ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di sant nag tabarkàlla képp koo xam ne jàpp ci bis bi ak façon bi ñu jàppee ci bis bi di ñaan tabarkàlla wala ko teraanga yi bari na man daal tey sama waxukaay réer na ma. xol sedd moo tax. sama xol sedd. waaw ku la xool ni ngay waxee xam ne tey sa xol dafa sedd. lan la da nga ko xaarul woon ci Sénégalais Ismaïla nit ñi dañ leen bëgg nag salle bi fees warul tax sa xol sedd ba ngay jooy lu xew. déedéet loolu du loolu maanaam dëkk ci réew juddoo fi. waaw màggee fi yaroo fi dem ba réew mi reconnaître la. teral la lii man lii jàpp naa ni sama jëmm ju xeebu ji suñu jëmm yu xeebu yi sax laay wax. ëpp nañu kon lii Sénégalais yi daal man. sama xol sedd. waaw Ismaïla xolam teel na sedd Modou Mbaye tey presque 1 mois ñu nag yéen ñooy ànd ci communication bi ngeen nekk di ko préparé tey ngeen ñëw ci salle bi nii nga xam ni ay artistes yu mag jaar nañ fi mën naa ne réussite bi ngeen ko amuñu ko tey lan nga yëg sa xol Modou Mbaye. jërëjëf El Hadj Mass Diagne Naar tey sama xol dafa sedd dama bég dama kontaan bég naa lool sama xol sedd ndax woote ñu wuy si la dafa neex. te wax dëgg yàlla sénégalais yi desalatuñu dara dëgg la desalatuñu dara wax dëgg yàlla bu ñuy live ñuy seetaan bu ñu wootee ñu wuy suñu boole ko du ñu jàppale ñun amatuñ lu ñu wax dañuy ñaanal Sénégal yàlla na fi yàlla def jàmm ñuy woote jàmm ci réew mi di woote dal di woote nit ñi na kenn ku nekk jàppe sa morom comme sa bopp nit ñi nañu moytu ñaawteef yi nit ñi nañuy rafetal diggante yi nit ñi nañuy rafetal dëkkin yi nit ñi nañuy rafetal liggéeyukaay yi nañuy rafetal lépp ndax àdduna amul solo dafa jeex ba pare te Sénégal ñun ñëpp ñoo ko bokk te ñun Sénégal dañoo am suñuy valeur yooyu nag ñu am dañ ko war a jëliwaat indiwaat ko rek waaye bu ñu yàq suñuy valeur nañu defaraat suñu taxawaay nañu defaraat suñu toogaay nañu xam ni réew mi benn réew la ñun ñëpp ñoo ko bokk ñu kilifa diine yi ñaan nañ fi kilifa aada yi ñaan nañ fi nit ñu baax ñi jaar nañ fi kon réew mi ñu ngi woote jàmm ak dal ñaar ñu yàlla boole nañu ànd te yàlla tax kenn ku ne nga sóoraale sa morom loolu mooy message bi nga xam ni moom la ñuy lancé sama diggante man ak Ismaïla képp koo xam ne yàlla boole na la ak nit yéene ànd na ngeen jàppante te yàlla tax kenn ku ne di muñal sa morom di ko dencale ayibam jërëjëf. trône en or musuñ ko gis. Mas yaa moom bëri bi lii musul am waaw drapeau Sénégal bi ba réew mi leen ñor réew mi ngeen bëgg réew mi ngeen soxal ba leen ñor Sénégal waaw Mbathio yi noonu Mbathio ñëw na jigéen gu mën góor ah Mbathio ñëw na naw la daa foor dama ne amati ngeen ndam amati ngeen ndam waaw waaw Mbathio yi noonu jigéen gu mën góor histoire mën ay nawle mooy jaaj waaw adduna yëngu na Sénégal yëngu na waaye adduna yëngu na mu di yéen a may jigéen jaay ak mu di ma may jigéen jaay gën a ci réew géej Alaaji Baay maar la sa baay tudd añal su dafa sàmm la sa yaay tudd wali bëtt baram jee góor a baram jee Alaaji Ismaïla Mbaye borom nawle Daafoor nawle Daafoor nawle Daafoor yaa ko wax da nga nee nawle Daafoor ba léegi ku nekk def nga sa bopp nawle def sa morom nawle Alaaji Ismaïla Mbaye xaritu Modou Mbaye borom nawle Daafoor nawle yaay la nawle yaa ngi noonu borom nawle yaa ngi génn tubaarkalla masàllaa édition deuxième édition dañ bëgg woote fii ci Grand Théâtre yàlla yëngu na Sénégal yëngu na
adduna yëngu na Sénégal yëngu na adduna yëngu ku ne bëgg naa am nawle Ismaïla Mbaye Modou Mbaye bëgg naa am nawle ndax nawle daa foor Ismaïla Mbaye tey la tey Modou Mbaye histoire retiendra Sénégal am na ndam Sénégal am na ndam doomi pour Géwël génn na doomi pour Géwël génn na doomi Louga génn na doomi Kébémer génn na Modou Mbaye Ismaïla Mbaye nawle daa foor nawle daa foor nawle daa foor tey nawle ku ne bëgg na drapeau Sénégal bi ba réew mi leen ñor réew mi gën bëgg réew mi leen soxal ba leen ñor Sénégal Mbathio ñëw na jigéen mën góor Mbathio ñëw na nawle daa foor dama ne amati ngeen ndam drapeau baa ngi amati ngeen ndam drapeau baa ngi drapeau baa ngi jigéen bu mën góor drapeau baa ngi ay nawle mooy drapeau baa ngi réew mi leen ñor drapeau baa ngi adduna yëngu na Sénégal yëngu na waaye adduna yëngu na soo bokkee ci réew da ngay doxal réew ma soo bokkee ci réew pour gën da ngay doxal réew ma da ngay doxal réew ma da ngay doxal réew ma looy def yéen réew mi leen ñor réew mi kenn bëgg Alaaji Ismaïla Mbaye borom nawle daa foor nawle daa foor nawle daa foor yaa ko wax da nga nee nawle daa foor ba léegi ku nekk def sa bopp nawle def sa morom nawle Alaaji Ismaïla Mbaye xaritu Modou Mbaye borom nawle daa foor nawle réew mi leen ñor nawle yaa ngi noonu réew mi leen ñor nawle yaa ngi génn waaye lépp kii la tubaarkalla masàllaa waaye lépp kii la édition deuxième édition Sénégal yëngu na adduna yëngu na Sénégal yëngu na adduna yëngu na ku ne bëgg naa am nawle ku ne bëgg naa am nawle ndax nawle daa foor nawle daa foor Ismaïla Mbaye Modou Mbaye histoire retiendra Sénégal am na ndam Sénégal am na ndam doomi pour Géwël génn na doomi pour Géwël génn na doomi Louga génn na doomi Kébémer génn na Modou Mbaye Ismaïla Mbaye nawle daa foor nawle daa foor nawle daa foor tey nawle ku ne bëgg naa am nawle ku ne bëgg naa am nawle Alaaji Modou Mbaye Alaaji Ismaïla Mbaye nawle daa foor la ilaha illallah nawle daa foor oui nawle daa foor lay lépp yow la sa xalima du caaxaan day taxawal ba pare bañ jàll ñu non ñoo leen jël wala ñu ay pare tey la bés Sénégalais yi si biir ñëpp si weer borom Ndiaga Ndiaye borom si beneen yi ñëpp ñëw ñu si tey lan mooy les premiers mots Ismaïla Mbaye bi naa ko la bàyyi ko dégg sa Ismaïla teel na ci xolam teel na seet Modou Mbaye tey presque 2 mois ñu ne ngeen ànd ci communication bi ngeen nekk di ko préparé tey ngeen ñëw ci salle bi nga xam ne ay actions jaar nañ ci mën naa ne réussir ngeen ko am amuñu ko tey lan ngay jërëjëf El Hadj Mass Diagne Naar dafa sedd dama bég dama kontaan bég naa lool sama xol ndax
woote ñu wuy si la dafa neex te wax dëgg yàlla sénégalais yi desalatuñu dara dëgg la desalatuñu dara dëgg yàlla bu ñuy live ñuy seetaan bu ñu wootee ñu wuy suñu wala ko ñuy jàppale ñun amatuñ lu wax dañuy ñaanal Sénégal yàlla ñu ñaan rek def jàmm ñuy woote jàmm ci réew ñu woote dal ñu woote nit ñi te kenn ku nekk jàpp sa morom comme sa bopp nit ñi nañu moytu ñaawtee fi nit ñi nañuy rafetal diggante yi nit ñi nañuy rafetal dëkk yi nit ñi nañuy rafetal liggéeyukaay yi nañuy rafetal lépp ndax àdduna amul solo dafa jeex ba pare te Sénégal ñëpp ñoo ko bokk te ñun Sénégal dañoo am suñuy valeur yooyu nag ñu am dañ ko war a jëliwaat indiwaat ko rek waaye bu ñu yàq suñuy valeur dañu defaraat suñu taxawaay dañu defaraat suñu toogaay dañu xam ne réew mi benn réew la ñun ñëpp ñoo ko bokk ñu kilifa diine yi ñaan nañ fi kilifa aada yi ñaan nañ fi nit ñu baax ñu jaar nañ fi kon réew mi ñu ngi woote jàmm ak dal ñaar ñu yàlla boole dañu ànd te yàlla tax kenn ku ne nga sóoraale sa morom loolu mooy message bi nga xam ne moom la ñuy lancé sama diggante man ak Ismaïla képp koo xam ne yàlla boole na la nit yéene ànd da ngeen jàppante te yàlla tax kenn ku ne di ñëw sa morom di ko dencale ay yëngu jërëjëf. teel a tey Maria Sy Mbaye bi nga ñëw rek teel na ñëw une orchestre. waaw waaw macha allah am ngeen ndam de. macha allah dama ne amati ngeen ndam. waaw waaw. waaw waaw. waaw waaw.